mi ngi ànd ak Madialis Refane TV ci histoire Samba ak Modou deuxième épisode bi ñu seetaante ñëw abonné leen ngi do léegi Samba jógeegul ci tool yi moom mu ngi ci tool yi ba léegi ginnaaw loolu nag bi Modou demee Samba takk na fi soxna bu am fi doom léegi ñu ngay dem pour jële doom ji pour waxtaan ki nga xamante mooy jàbbari Samba nag yàlla daf kaa may muy xel di gis nee na ko Samba na nga def attention ci si tool yi ndax gis naa rab woo xamante ni rab bu soxor la mu ngi joxe ay pouvoir te itam lépp ci fexel la kese na nga def attention defal attention ndax man maay nii fa mu jóge sori na te itam yow rek laa fi xam ci dëkk bi léegi nag ginnaaw loolu Modou day mel ni Modou ñëw na indiwaat beneen melokaan Modou nag bi mu ñëwee day mel ni ay xeram lay dund ndax sensé na te buy fàtte ne ba muy dem nee na Samba bu ma demee du ma sensé benn yoon léegi xool ko rab bi garab gi moo nekk ci toolu Samba foofu la rab bi nekk fi mu doon rab bi mu ngi ko jox pouvoir nu ma def nag ñu def Modou lu ma def nag ñu def léegi ñu seetaan ko Modou après Modou nii rab bi def Modou day def noonu pour mën a récupérer pouvoir bi ngir lan ngir am xaalis alal ngir bëgg a faagaagal Modou mi nga xam Samba mi nga xam ne moo ko abaloon xaalis xool def na ni rab bi def yëpp mu ngi koy def pourtant Samba moo ko abaloon xaalis te neewoon na ko na nga toog fii ci dëkk bi ñu sampi projet ndax suñuy papa xamuñu woon lu dul béy Modou ne ko dinaa dem waaye bu ma demee du ma mës a sensé na ana la mu ko waxoon li moo tax ñu ne xarit amul te itam koo wóolu maanaam mu war la xool leen nee na ko jege si ma seetaan ko ndeysaan lu doy waar diggante Modou ak Samba ak rab bi lu daan histoire bu doy waar a ngi nii fi mu toll nii Modou waaw mu ngi koy wax mu ngi ko naan loo bëgg ma def ko mu ne ko réel ma Modou loo bëgg ma def ko mu ne ko réel ma Modou loo bëgg ma def ko réel ma Modou loo bëgg ma def ko dolli ma sama xaalis mu gën a barkeel ndax xaalis boobu dina barkeel déedéet xaalis boobu du mos a barkeel xaalis boo xamante ni doo ko amee dara lu dul ay caaxaan kese ngay amee xaalis boobu noonu moo fi bëgg xaalis bi barkeel seetaan leen ñoom ñaar ñu ngi jege naantoo te Modou nag dafa am fit ndax dafa changé léegi te itam ñemewul woon a ñëw ci tool yi moom mësta ñemee ñëw ci tool yi mësta ànd ak Samba ci tool yi fii mu toll nag dafa tàmbalee am fit ndax xaalis moo lay changé ba maanaam nga am fit léegi ndeysaan xool ko rab bi nag après ci Samba la jëm bëgg a sonal Samba mais Samba nag yàlla daf kaa dogal mu am ak ñaan xoolal Samba ngi nii di dem rab bi topp ko mais mënut a fexe ba jot Samba rab baa ngi dem bu léegi Samba mënut a gis rab bi ñu xaar troisième épisode bi nag ci lay dàq ak